alors combat boobu dafa am importance ñun ñii di mouvement Tekki mën naa ne daanaka kenn jiituwuñu ci xanaa dañ ñu cee fekk ndaxte combat bi dafa yàgg mu nekk ñun un combat de principe nanguwuñu woon 3e candidature maître Abdoulaye Wade lu tax parce que jàpp nañ ne ci suñu système bi suñ ko waree réformer changer ko nu mu leen ko waxee président de la république nañu war a commencer di réformer parce que moo nekk ci kaw moom nag bunt bi mooy effectivement ñu andi fi système boo xam ne président bi ñaari mandat rek la mën a def maximum te loolu mu ngi sukkandiku ci la commission cellulaire de 92-93 bu ñoom Kéba Mbaye ak ñoom professeur Abdoul Kader Boy ñoom moom ci boppam moo ñu ne consensus bu jóge woon foofu à l'époque de la classe politique moo doon ne léegi kenn mënut a def plus de 2 mandats ñu ngi ci xeex boobu traversé régime Abdou Diouf ñoo ngi ci régime Abdoulaye Wade man mii maa jëkk yëkkati wax jooju ci biir Bennoo Siggil Senegaal ndax Bennoo Siggil Senegaal bokk naa ci ñu ko samp parce que ñoo sampoon ICR initiative citoyenne pour la république ànd ceeg ñoom Madiaye Mbodj ak ñoom Diallo Diop léegi ñu ngi Pastef ñooñu ñu àndal seeti Front Siggil Sénégal bu professeur Abdoulaye Bathily ak Tanor Moustapha Niasse Amath Dansokho Maguette Thiam ñu créé Bennoo Siggil Sénégal ma ne leen bés xeex bi tamit dañ ci war a concentré wu ne Abdoulaye Wade amul droit 3e candidat finalement ñoom ñëpp ànd ci ñoom ñëpp ñu ànd ci xeex boobu bés ñu demoon seeti ambassadeur Marcia Bernicat ambassadeur des États-Unis mois de mai-juin 2011 c'est ça dem seeti excellence pour recevoir ñu bis boobu Macky Sall mu nga foon Ousmane Tanor Dieng Moustapha Niasse Amath Dansokho yaakaar naa ñëwuloon Maguette Thiam moo ko fa remplacé woon Serigne Mbaye Thiam mu nga foon Talla Sylla maa nga foon ñu ñëw parce que ñi ñoo doon groupe de contact bu Bennoo Siggil Sénégal daanaka moo doon direction wu Bennoo Siggil Sénégal ñu yegg si foofu di clamer Abdoulaye Wade ne Abdoulaye Wade amoo droit 3e mandat Bernicat excellence ambassadrice des États-Unis boole ñoo conseil politique am mooy xale bu ndaw benn jeune nekk foofu tey nag suñu responsable politique bi benn di leen benn mais yéen amu leen loolu leen di wax Abdoulaye Wade daf leen dàq ci gouvernement moo tax ngeen mer di wax ne d'accord leen 3e candidature te leen fa bàyyi woon doo leen ko wax ma ci argumenté mu tontu ko Ousmane Tanor Dieng argumenté mu tontu Moustapha Niasse argumenté mu tontu ko ñoom ñoom ñu jàpp police seen bët ne américain yi nag finalement kon Abdoulaye Wade ñu jàpp ñu déglu leen dañu pare ñu teg ma ne Your Excellency I just want to draw your attention to some points. We in Senegal, we want to have a strong constitution that everybody expects. As in the US. Mais nous avons des amendements, nous. Even with the amendments. First amendment, second amendment. And we have here in Senegal the Assise National. And the consensus was number 1, we have to respect the law and the constitution now in Senegal. Nobody had a right to modify the constitutions as it wills. Second, we have also decided, it was a strong consensus that no president should have more than 2 mandates. Okay, I can buy that. And danaka, bés boobu maa leen soowee ma ne ambassadrice bu la nuyoo ba pare di la wax ni ñun dañoo bëgg a am constitution ñu gëm ko comme États-Unis ni ñu gëmee seen bos mais ñi
drapeau ci ñoom like the flag nee nañ tamit ci biir assemblée nationale yi fu ñu jógee ñun ñii ni léegi consensus bi mooy ñaari mandat pour président de la république mën na ko dépasser moo ko waxee loolu nag ci anglais mu ne moom I can buy that mooy daanaka d'accord nag loolu mën naa ko jënd ba ma nag wax ci jeex na effectivement États-Unis mën na jàppale loolu moo tax bokk na ci suñu manifestation yëpp américains yi seet yi Abdoulaye Wade wax ko loolu Macky Sall sax ci kaf yi nay wax ne américains yi seeti nañu Macky Abdoulaye Wade di ko wax now game is over daanaka caaxaan faax moom tamit loolu dal na ko ci fan yi lay passé di wax rek ne xeex boobu ñun dañ cay yàgg biir Tekki parce que dañuy gëm ne kuréeli institution moo yore réew moo ëpp solo pour defar koom-koomu réew institution yi parce que kóolute bu yore société bi ci institution yi lay nekk fan nañ koy fa lay cristalliser wu mu am ñenn ay leader nag yoo xam ne ñu mën koo incarner Afrique nag foo dem ci Afrique xanaa sul Botswana ak Cap-Vert problème boobu la ñu am daanaka qui doit diriger et comment il doit diriger kuy njiit ak naka la war a jiite loolu question yooyu africains yi réglé ñun nag nee nañu fii ci Sénégal ci Afrique de l'Ouest fan koy tàmbalee mooy président de la République ñaari mandat kese la mën a def